xam nga Sénégal nag am na ñu xamul seen bopp, am na ñoo xam ne xamul leen yàlla def lu mu doon. Youssou Ndour Bouba Ndour Mbaali Bergaan yooyu suñ borom da leen a teral, ñoom ñu bëgg a toroxal seen bopp. ay suñu yaay Ndey Soxna Ndour day waaye kii daal dina machine à laver bii di suñu yaay Ndey Soxna Ndour ak suñu baay ja Ediman Ndour yàlla na ko yàlla yërëm, wax dëgg fa yàlla ji ñu yéen lii def nañ ci yéen li ñu war a def lépp ba ngeen doon li ngeen doon tey. ngeen bëgg a xëy suba fayee leen lii en tant que seen ñoo xam ci yéen ñoo leen sukk jur def ci yéen lépp. wax dëgg yàlla man finalement métti na ma daal benn bi li ma naan suñ boroom daf leen a defal lim leen bëgg a lim leen defal muy teraanga loo xam ne si nag ku ne waroon na ko mérite ci réew mi suñ boroom da leen a tànn rek yéen def leen ko, surtout Youssou Ndour nga retourné bëgg a toroxal sa bopp. je pense que ñun nag toroxtaange googu nga yéene sa bopp mënuñ ci leen, dañ lay bàyyi rek nga dem ci toroxtaange googu nga toroxal sa bopp waaw. yàllaay achib yu Mbaali Bergaan dañuy njëkke ci Badara Gajaga di ko gone gu mën a way googu day waxee Badara Gajaga ñu mën a poser le pour et le contre pourquoi mu ñëw TFM toog émission jàkkaarloo war a mën a wax lu Sénégalais yi dégg wala lu ñuy jëriñoo. Youssou Ndour Badara Gajaga dalaa yàq lu ne, yàq ko Macky Sall ak ñeneen ci réew mi, wax ju bon ju ne Badara Gajaga wax la ko. xëy suba toog sa wet di la xalamal. Là on peut poser des questions sur sa crédibilité, sur sa dignité ci ngoram. bu ñu ñëwee ci li muy prétendre être mooy un donneur de leçons, moom Badara Gajaga dañ xoolaat kii il est son profil lan la ak lan lay def ci lan lay yëngu. est-ce que c'est quelqu'un koo xam ne si nii pour vendre une image ñu koy waxee sax crédible, une bonne image à la société, war nañ ko woon ñëw teg ko ca kanam na ko waaw kay yow c'est à toi maintenant de donner des leçons à la population. Non, je ne pense pas. Il n'est même pas correct, ce Badara Gajaga. Et là on peut s'interroger sur les milieux qu'il fréquente. am na des choses yoo xam ne ñun baaxuñ di ko teg sur la place publique wala di ko exposer parce que c'est la vie privée d'une personne, c'est sa vie à lui, ça ne concerne pas. dañu ñëw ci politique rek. posture bi mu amee ak bi mu yàgg am ak li mu yàggoon défendre ak vu ni muy doxalee léegi, là sa crédibilité rek waroon naa mën a tax nga bañ koo teg ci sa télévision boobu noonu di ko wax la. waaye nag bëgg sa toroxtaange bopp di encourager sa toroxtaange mooy jël ki la yéene woon torox, ki la doon wax lu bon, ki taxoon nit ñi xam sa lu yées sa lu bon lépp nga jël ko teg ko sa wet na ko kaay waxal ma. benn dañu ñëw deuxièmement ci Assane Diouf mi nga xam ne si tey jii sa télé lañ koy défendre yow, ci sa rajo lañ koy défendre, ci sa presse écrite lañ koy défendre. mooy la personne bi ñu tuddee l'insulteur public numéro 1. lu mérite la da koo xeex ba am ko
titre boobu moom laa gëm na ci Sénégal bu amoon kenn kuñ ne titre ku gën a mérité titre bi ñu la jox ci àdduna moom Assane Diouf la y a pas d'objection. Il a mérité son titre de insulteur numéro 1, insulteur public. li tax ma ne Ndeye Soxna Ndour kët suñu yaay ju baax jooju ak suñu baay ba baay Birane Ndour jiwuñu la loolu mooy dangaa jël sa télévision ala bokk sa média dañoo jël ki gënoon mën leen wax lu bon tey jii ñuy défendre li nga xam ne si moom lay def maanaam danga ñoo bëgg a wax na lala yow daal lala Assane Diouf doon wax ci lu bon doon ko wax sa waajur yi maanaam lu jaadu la ndax tëj gin tëj Assane Diouf ci kaso bi parce que day wax lu bon di saaga ay nit bu fekkee ne sa télévision dañoo war a toog di ko naqarlu ça veut dire que wax jan la doon wax ci lu bon doon ko wax sa waajur wi doon ko wax sa waajur ju jigéen sa waajur wu góor doon ko wax say mbokk say sœur ñu doon traité de caga yow ñu la doon wax ju bon say doom di dégg say njegeñaal di dégg kon daal da ñoo bëgg a xamal ne wax joojo bala bokk d'après sa télévision lim ñu jàngat bi ñu ci am mooy dañ ñoo bëgg wax na loola lu jaadu la kenn wër cee ŋàññi Assane Diouf kenn waru ko cee tëj kenn waru ko cee punir jàngat boobu lañ am ci ni Télé Futurs Médias di traiter ces questions niñ ko defee ci Khalifa Sall noonu lañ koy defee ci yow ak li nga xam ne moom nga am de plus précieux muy organe de presse son rôle nekk war a njëkk a nekk déjà éduqué mais seetlu na luy yàq la ca seen petit gàll lay commencé li ñi gën a regrettable man lu ma gis ci média def ko ci société ci ay xale ci Télé Futurs Médias laa ko gisee ak seen petit gàlle mooy ba leen joxee gone gu yiw ngeen transformé ko gën a vulgaire aux États-Unis ci yéen laa gis télévision wala boog groupe média boo xam ne si ni yéenay taxaw maintenant à l'heure actuelle di défendre les insulteurs di leen may promotion di leen jàppal tànk mais di défendre la ñuy def muy saaga ak wax lu bon ak yàq askan ñu gis ñoo xam ne si ni ngor ak dignité amuñ ci dara ngeen leen di defal promotion ñu si mel ne ñoom Badara Gadiaga ñu bokk ci ñu yàq société bi bokk ci ñuy pervertir xale yi bokk ci ñuy financer les soirées dansantes les boîtes de nuit di ànd ak ñoom ak di leen promouvoir ngeen sañ leen a teg ci télévision wala di leen défendre ci télévision au point que da nga naan ndax réew mi wax fi lu bon wala nekk fi nit ku bon gënul wax fi lu baax wala di wax lu naa la nekk nit ku baax. Youssou Ndour day li ma lay mujjee rek conseil mooy say waajur ji ñu la lii li ñu war def ci yëpp def nañu ko ba nga am li nga am xamal li nga doon xamal li nga war a représenter doo nit ku bon te waroo défendre lu bon waroo promouvoir lu bon laa nag moom lañ gis sa télévision sa groupe boog média muy rajo bi di l'Observateur gi ak yeneen moom la ñu nekk di def te mi ngi lor askan bi mi ngi lor ay nit asalaamaaleykum wallaahi yaa ci Youssou Ndour bëggee torox de kenn mënu ci dara yaa bëgg toroxal sa bopp kenn mënu ci lenn dañ lay bàyyi nga toroxal sa bopp asalaamaaleykum wa rahmatullah